bu baax jërëjëf sëñ Moustapha nag fu nekk laaj naa fa numéro téléphone rek Cheikh Gaye mi mas naa jàpp noppam ne ko yow soo ko bu duggati sama kër nee na Cheikh Gaye mi mas na ko jàpp ñu ngi lay sopp rek ñu ngi lay sopp rek nee na sëñ Moustapha sëñ Maodo nee na mi ngi lay sopp rek di la bëgg rek nee na ñu ngi lay bëgg rek di la bëgg rek nee na di la bëgg rek Mbacke yëpp na nee na ci fànn yëpp dal gi ci fànn yëpp dal gi teey gi xam-xam bi tabaarakallahu xam-xam bi tabaarakallahu Mbacke ñu ngi ñaan yàlla nee na ñu ngi ñaan yàlla dolli ñoo sàmmal ko dolli ñoo sàmmal metti na xëybun nee na waaye nag dina am lum ci war a jox lum ci njàmbaas wa tawqi'un ak lum ci war a signé wa imdaa'un ak signature ak tamponné yaqulu llahu tabaraka wa taala sëñ Moustapha Saleh nee na yàlla mu màgg mi wax na ci téeréem bu tedd bi inna allaha astafa aadama yàlla daal moom man seen borom yàlla maa tànn yonent yàlla Adama wa nuuxan ak yonent yàlla Nuux wa ala ibrahima ak waa kër Ibrahima wa ala imran ak waa kër Imrana ala alaalamin maa leen tànn ci biir nit ñëpp zurriyatan baaduha min baad nee na daal ñii ay mbokk lañu ci ñii wa hadihi al aya nee na te aaya bii mu wax moom tantabiqu ala ailatay jaddina alhaji Malick wa jaddina Cheikh Ahmed Bamba te nag aaya bii nag ma ngi koy méngalee ci ñaari kër maamam yu tedd yi le maamam Cheikh Ahmed Bamba ak maamam Alhaji Malick wa qala taala yàlla wax nag summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina fekk na nag ñun ñu donale suñu téere bi muy alquran wala suñu diine ji wa hiya alwirasatu alkubra wa hiya alwira te loolu la mooy ndono lu mag li nag jaalana allah nee na yàlla nañu yàlla boole min alladina ci gaañ a nga xam ni warisu alkitaba donn nañu diine di ko doxal wa laysa min alladina te yàlla bu leen yàlla boole ca ña nga xam ni fa xalafa min baadihim xalfun adaau salat ñi nga xamante ni daal ña leen wuutu mooy ña nga xamante ni daawuñu taxawal diine amma anta ayuha al ax nee na yow mii daal doo kooka amma anta ayuha al ax nee na daa an gannaaw yow mii nag ci yow la jubal waxtaan wi faqad taxaddasta an alfadl nee na waxtaan nga waxtaan wu rafet te waxtaan nga ci ngëneel alladi nee na ci ngëneel li nga xam ni jaalahu llah nee na yàlla def na ko ala ibadihi alsalihin ci seeni gaay kàngamam yu baax ya mu tànnal boppam walfadlu nee na te ak ngëneel la sëñ bi wax ni taamun nee na cafka la gog laa yaarifuhu kenn xamu ko illa man zaqahu kudul ku ko mos mimma yadullu ala annaka nee na loolu daal moo tegtale ne ki yow mii sëñ Maodo zaiqul fadl nee na mos nga ak mbaax mos nga ak ngëneel way al ax sëriñ nee na sëriñ Maam Moor sa mag Cheikh Mouhamad al Moustapha Saleh laqad qulta nee na wax nga ci sa biir kàddu ni mënula wuutu sëriñ Murtada nee na wax nga ni yow mënuloo wuutu suñu waajuru Cheikh Mouhamad al Mourtada nee na waaye moom ci boppam mi ngi wax ni yow doonnoo ko nee na yow doonnoo ko da nga koo doon da nga koo doon waaye waaw doon nag a gën a am solo nee na doon ko nag moo gën a am solo li tax nag loolu mën a nekk nee na li tax nag loolu lii nga def loolu yi mën a ne sa maam Serigne Touba sa maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu tabax bi muy tabax dafa wax ni waxtu wu ne day jëm kaw waaye du jëm suuf loolu nag kon mënee su koo gisee nu dul fa Serigne Mourtala yemoon di tabax fokk da ngay teg ca kaw rek kon nag loolu jëmoo gannaaw da ngay jëm kanam tey da nga koo kawe loolu na yàlla doxale luy jëm kanam lu ne day mën a dox waaye bu taxawee doxatul bu delloo gannaaw dellu na gannaaw kon nag xamal ne da nga doon sëñ Mourtala loolu la yàlla def tey da nga ko xam sëñ Maodo yow li gën a am solo te moom rek am solo te loolu doo nga am solo muy alqalbu salim muy xol bu sell bu set moom la yàlla jox war ngaa sant yàlla bu baax a baax war ngaa sant yàlla bu baax yow itam fa sunu waajur wa sëñ Abdoul Aziz fa mu yemoon cig baax cig laabiir cig woyof te yàlla rek a tax nekk hamsatu waslin mësta nekk mukk hamsatu faslin waaw loolu woykat bi ci loolu Ibnu Malik neex ne wattisaala axtaaru xayri ixtaara linfisaala moom mooy moom Ibnu Malik wax ne dañ koo tànn pour muy jokkale waaye pour muy dog taxul ñu tànn ko loolu mooy yow fa mu yem ca loola nee na fa mu yem ca looli yow it fa nga dale
nga dale yow da ngaa dale foofa di jàll rek fa ngay dale foofa di jàll rek waaw kon nag ñu ngi lay siyaare bu baax a baax ñu ngi lay siyaare bu baax a baax ñun ñëpp ñu ngi lay siyaare mbokk yi fi nekk yëpp bi nga fi toogee yaa fi kilifa yaa moom béréb bi lépp sa yëf la waaw ñu ngi sant bu baax a baax a baax waaw sëñ Maam Mor ndigal li dama ko sañ te bañ dama sañ te bañ ndigal lii démb ba tey ñoom ñi ñu ngi koy sàkku ci man waaye sama xol dafa fees waaye xolam moo fees sëñ Mourtala moom mënumaa wax ci moom ndax moom day lislaam moom dafay lislaam dafay ko lislaam dafa fob jëmmam dugal ko ci lislaam loo mas a wax ber ko mu ne la loolu mooy lislaam boo ne sëñ Touba mu ne waaw mooy lislaam rek boo ne yoonu murit mu ne mooy lislaam rek moom ci biir lislaam la ne xamut leneen moom noonu bu sol mel nga xam ne foo ko teg mu jëmaat ci alxutbul janubi noonu bu sol mel nga xam ne foo ko teg mu jëm penku rek jëm fii mu jëm rek la koy ñoddee mënta jëm fenn fu dul ci lislaam xamut leneen dafa ëmb lépp loolu nag moo feeñ fii kon nag kër gi seen kër fii lislaam rek te lislaam moom kenn gënu leen caa bay bëgg nañu lool sëñ Moustapha Salih nee na bëgg nañu lool ñu sant bu baax a baax seedeel sëñ Maodo ngeen sëñ Moustapha Salih daal jëf ji rafet na ñëw te sunu mag la woon mi ngi yendoog ñoom di leen defal rek defal te loolu yëg nañu bu baax loolu yëg nañu bu baax ni mu defale waat ni mu serale waat ni mu wàññee métti woon nii ñu ko gisee it te itam nii ñu ko gisee la ko yoon wi yëpp gisal ci xam-xamam akuk sellam la ko jullit yëpp xamee waaw kooku moom ndamal ñëpp la loolu kon nag lii mu defit wane na ko ndax xam na ne sëñ Mourtala ni mu demee woon ak moom man xaw ma ko sax daana seq ak moom yu bari yoo xam ne xaw ma ci dara ñooñu nag duñu làmbatu ndax ku nekk ci rek direct la ñuy def ak yow daana am ñu daan defe ne sax léeg-léeg nga ñëw bëgg ko gis wala nga bëgg